وصحبه وعلى خدمه ومن والاه. وبعد، إخواني الكرام في المملكة المتحدة، أحييكم باسم الخليفة العام للطريقة المريدية الإسلامية الشيخ محمد المنتقى، وأبلغكم تحياته الخالصة وشكره لكم بأعمالكم الجليلة في هذه البلاد. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقد علمتم أن مهمته التي من أجلها بنى مجمعا يتكون من جامعة إسلامية علمية وتقنية ومدرسة لتحفيظ القرآن ومجلس لتعليم العلوم الدينية واللغوية، وبنى جوامع للعبادة والتعليم والتعلم. مهمته يعني مؤمر الشيخ محمد المنتقى هي نشر العلم النافع والعمل الصالح والأدب المادي بتعليم التوحيد، بتعليم الإيمان بالتوحيد والإسلام بالفقه والإحسان بالتصوف، والحث على العمل بها مع الأدب والأخلاق. وهذه هي خلاصة دين الإسلام، وهي الطريقة المريدية والتي ألفت في مؤسسها يعني الشيخ أحمد الخديم كتابا عنوانه الشيخ أحمد الخديم القائد الرباني، وقد ترجم بعون الله رغم كل ما فيها من الصعوبات بلغات عديدة، منها الإنجليزية والفرنسية والإسبانية والألمانية والبرتغالية والإيطالية والصينية، بالإضافة إلى أصله العربي. فإذا تسمعوني بأن لا أطول باللغة العربية لأن عندك الكتاب وستعتقد إن شاء الله ما فيه. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi du ma guddal, damay tënk rek xam la ne maa ngi leen di jot li nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha. alhamdulilah. di wax ne gëjoon na maa génn Sénégal depuis 2004. ndax jaayante wala moom nekk ca liggéey bi ci réew mi mu di ma liggéeyloo ca la ko soob ca daaree ca jàkke ya ca xew ya la mu ko soobee. waaye yàlla bëggloo ma Sëriñ Tuubaa, waaye bëggloo ma xam-xam, bëggloo ma gëstu ci sëriñ yi ba di ci jàng di ci gëstu ba bind ci ay téere ba ci téere bi nga xam ne mooy téereem ñetteel bi muy téere arab bi Cheikh Ahmadul Xadim alqaayid ar-Rabbaani bi yàlla dogalee ñu bind ko comme ni ko sëñ Abdou Hakim tënke jox ko borom xam-xam ci dëkk ba Touba, ñu xoolal ñu ko ba rafetlu ko jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mu joxoon ci ndigal ne mën nañ koo mool tasaare ko jaatal ko. ñu mool ko ba fi ne bii mooy ak tapan salisa mooy bi mooy troisième édition bi mooluñ ko ñetti yoon mu jeex ba ci bii. ñu xam ne nag comme wérlu nañ ko xool nañ ko ba gis ne wér na te day leeral lu bari ci Sëriñ Tuubaa akum njàngaleem akum yaram jikko yi bëggoon def ci di taalibe yi na mu ko daan defee ak xiyaada muy leadership lan mooy leadership moom Sëriñ Tuubaa nan la ko defee aw xiyaada rabbaaniya. waaw bi yàlla dogalee ñu gis ne kon xëy na lu bari mi ngi ci, ndax yàlla def na sax biñ ci noppee ak ne ko borom xam ne rafet la ci lañ ci génne benn téere école. ndax Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp kenn daawuñu ko jàngal, da nga daa jàng xam-xam bañ ñu jàng na ba noppi rek nga doog a tàmbali ci gëstu jël mel baax Xadim wala Rawaahu Nadim wala yeneen ak yeneen tàmbali di gëstu. bi yàlla dogalee téere bi nag ñu tàllal ko ci ñu rafetlu ko ci lañ ci génne ab téere boo xam ne fi ne nii yàlla alhamdulilah rabbil alamin fi ne moom la ñuy jàngale ca école Touba yi ci la ñuy jàngale Sëriñ Tuubaa. alhamdulilah. Asiraajul Munir moom mu tudd Asiraajul Munir fi sirati Xaadimil Bachir. yàlla dogal na boobu fi ne nii taal nañ ko ci France ba fi ne ñu ngi koy móol. Asiraajul Munir bi tam yàlla dogal li ci móoloon dafa jeex ba fi ne nii maa ngi koy móolaat. waaye bi loolu amee itam ñu xam ne Sëriñ Tuubaa
ñëpp a ko war a xam. ñëpp a ci war a jariñ. ñu xam ne nag kon waruñ koy yamale ci ku déggul wolof ba dégg li ñuy wax ñun ndax li ci ëpp ñun si wolof la ñuy wax. mbaa nga jàng ci waxi Serigne Touba mbaa mag ñi nga xam ne bindoon nañ ci moom doo ci mën a xam lu xóot. war di ko tekk ci yeneen làkk fi lañ amee xalaatu teg ko traduire ko ci njëkkoo traduire ci français ginnaaw bi anglais bi moo ci topp. donc yàlla dimbali nañ ci toog xam nag ba léegi moom def nañ ko ci yu bëree bëri ci chinois ak espagnol ni ma ko waxee allemand portugais waaw ba japonais bi sax fi ne nii ñu ngi ci chinois bi moom tam noppi na. bi loolu amee nag ma dem di ko woon Cheikh Mouhamadou Mountakha ci la ma joxee ndigal ne ma lii kat di ko yóbbu ci réew yi ñu koy làkkee di ko fa yaatal liggéey Serigne Touba bu am solo la kon jox naa ndigal ngay génn di koy yaatal liggéey Serigne bi ci laa génne ren jii laa ci am ndigal ci 2003 bi yàlla ubbi ndax am na loo xam ne dama ko doon ñaan ndax ma ko ne daf na yàlla nga ci am tawfeex ndax lii moom liggéey bëri la yàgg ma ne am nga ko da nga ko cee am sax ndax kon du jàppandee nii kon nag alhamdulilah yàlla dogal na bi ñu bàyyi ñëw ci yow am nañ tawfeex ju rëy rëy ndax léegi lañu woon jokkoo ak moom ba ñu bari ci naandal nii jokkoo nañu ak sëriñ bi la léegi waaw mu di ma laaj yi ñu def ba dina xamal ne na nga leen xamal ne maa ngi leen di sant bu baax ndax liggéey bi ñuy liggéey yëg naa ko waaw kon tey jii rek maa ngi leen jot li nuyoo sant ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ngeen sant ci liggéey bi ngeen liggéey waaw kon nag loolu moo tax ñu